avant tout dañuy sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant sama waajur bu baax a baax di ñaanal sama yaay yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana ak képp koo xam ne fa la ko fekk ak ñi ko fa fekk yëpp waaw maa ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax waaw di sant sama encadrement di sant président suñu président waaw di sant tamit grand Pam Ñing xam la di sant ñëpp sama petit frère sama soxna ñëpp ak ñëpp ñoo xamante ne ñëw nañ seet sama fii ci kaso bi maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen baalu àq baax a baax nag parce que doo man kese la lii du leen dal waaw maa ngi leen di jégalu di leen baalu àq di baalu àq sama papa bu baax waaw dama baalu àq bu baax a baax a baax a baax waaw sama waajur bu góor dama baalu àq bu baax waaw ndax dama ko teg coono ko ma ko teg coono ba xam ne teg naa ko coono moo tax mu duma lu dul baalu ko àq di baalu àq tamit sénégalais yëpp képp koo xam ne daj na ci sama mbir mi coono wax na ci pour ma génn ci maa ngi lay baalu àq di la masalu coono tamit waaw di jéggalu ñëpp nag maa ngi jéggalu ñëpp di sant waa kaso bi yaa ngi lu ko dalee ci directeur ak adjoint cour ñëpp bàyyiwuma kenn garde yi fi nekk yëpp maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen baalu àq ñoom ñëpp ci coono gi heure bu ma gisee dinañ kaf ak man foo ak man réew ak man te loolu dafa neex ci xol mënoon naa ñëw ñu tëjal ma seen buntu yëpp mais lépp dañ ko rafetlu sama diggante ak ñoom dem nañ ba mujj dañ may génnee sax heure yi may entraîné su ma entraîné wu sax ñu ne ma Papis da nga war a entraîné pour boo génnee mën nga combat mën na la bett te loolu dafa neex ci xol garde yëpp boole seen leen neex yëpp yaa ngi dégg di ma encouragé di ma yokk doole kon donc ñoom dama leen di ñaanal yàlla yal na leen yàlla taxaw lii nga xam ne moom lañ leen dénk mooy jaamu yàlla yi nga xam ñoom ñoo fi nekk tey ñu dénk leen parce que façon bu dégg dañ la koy dénk ñu boole leen neex ak leen naqari di leen masalu coono baax a baax di yàlla ñaan yàlla na yàlla def jàmm fii ci kaso bi ñi ma fekk nag yaa ngi sama mbokk prisonniers yi fa nekk ñëpp maa ngi leen di masalu di leen ñaanal yàlla yal na leen yàlla génnee yàlla na leen yàlla teg loxo ba ñu génn ba delluwaat ci njaboot gi sama papa yi fi nekk ah ñëpp bàyyiwuma kenn sama rakk yi di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo étudiant ak sama papa Mormar Gisee xam nga étudiant moom moo nekkoon suñu chef de chambre muy nit ku baax yaa ngi dégg xalifa sama doom ndey ak grand xalifa ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn ah maa ngi di ñaan yàlla na yàlla def jàmm ah baalu leen àq baax a baax a baax étudiant nag moom sama waay la sama xarit la waaw sama mbokku mbëri yaa ngi fi ah am na ñu fi nekk fii tamit yaa ngi albarka mu ngi fi tamit ah yaa ngi dégg Saalum ñëw na xama la Seexu Mama Lamine sama doom ndey sama xarit kooku fu ma xiifee Chérif fu ma xiifee mu lijjanti ma lu ma ci mu ne ma am yow yaa ko fa am kon donc kooku noonu aw ma fayam yaa ngi dégg yàlla na ko yàlla teg loxo mu génn delluwaat ci njaboot gi di leen ndogal moom moo dal ci kawam xam la maa ngi bokk moom naqar gi di ko massa lu baax a baax léegi-léegi avant may génn rek daje nañ ba gisante ñu ma ak moom yaa ngi dégg mu nekk nit ku baax nag Seexu Mama Lamine yaa ngi dégg yàlla na ko yàlla defal jàmm waaw alhamdulilah sant yàlla waxtaan naa ci chef de cour am na kàddu yu ma wax yaa ngi loo xam ne mën nañ ko teg prisonniers yi xam teg leen loxo ci lépp loo xamante ne wax na ma li nga xam ne moom moo fi mag li nga xam ne xale yi dañ koy soxla ci biir kaso bi yaa ngi dégg loolu lépp incha allah bu neexee yàlla buñ toogee bañ toog ak staff bi dinañ xool li nga xamante ne moo ci war ñu jàppale ko kaso bi ak yeneen kaso yi nga xam ne mënta doon parce que xoolal rek keroog lamb bi ñu fi tëggoon lamb bu neex lañ fi tëgg waaw yaa ngi fa woon père yaa ngi dégg mu nekk loo xam ne dañ koy rafetlu yaa ngi dégg tey nañ ñaan yàlla daal ci kaso bi yàlla def fi jàmm te incha allah bu neexee yàlla lépp luñ ci mën man gis naa yàlla moom moo tudd na ma fa waroon dugg pour gis parce que fii romb rek laa fi amoon te yàlla def na ne dugg naa fi xam la jàng naa xam naa baax lu fi xew kon donc am na loo xamante ne lu fi manqué rek ñun dinañ ko xam incha allah waaw. sa naw lay mbëri lan nga leen di wax parce que bari na ñoo xam ne déplacé mën nañ ñëw seet si la. waaw maa ngi sant ñëpp maa ngi sant ñëpp Aline Seyde sama frère sama doom ndey sama xarit tey dafa am dese nag moom moo tax ñëwul tey xamoon tey damay génn moom xam naa moom dina reyante di sant grand Lirou fils de Balla gis naa ko tey ñoom Paate sama doom ñëpp Paate Géejawaay yaa ngi dégg ñëpp maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp yaa ngi dégg di la ñoom ñëpp taxawaay bu rafet na am seen ñëw na tribunal ba sa keef yaa ngi ñoom ñëpp maa ngi leen di sant Modou Lo sama doom ndey sama xarit ñëw na fi su ma limee nag damay juuma mais ñëpp ñëw nañ fi ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla na fi yàlla def jàmm